Hello la famille, j'espère que yéen ngi ci jàmm bu baax a baax mais série Umu Xayri daanu na Makhoudia Tall daanu na tey ba xalongo li tax ma ne Makhoudia dafa daanu mooy que gis ngeen comportement bi mu am ak tey ki nga xam si moo di Mame Dior ni mu waxee ak moom façon de parler dëgg la Mame Dior ñu bari ñu ngi koy jàpp ndax naan dafa réew mais nag attention def leen dànk bu baax a baax ngeen xalaataat position bi Mame Dior nekk ku fa nekkoon tey ndax sa papa nii la war a communiquer ak yow xalaat li mu baax a baax Mame Dior papaam dafa décédé mu ngi si yaayam ak beneen góor ñoom ñaar ñu ngi nekk ensemble di dund loolu def benn frustration ci moom kon tey yow góor bi nga xam ne si ne yow lañ boole ak ki nga xam si ne moo di yaayu Mame Dior am nga comportement boo war a yor pour mën a récupérer waat xel bi taf ko ci sa côté tey jii dafa am benn baat bu ñu faral di wax te baat boobu dafa am ñoo koy wax ak fu nga leen koy waxee dafa ñuy touché ndax baat bi dafa métti mooy lan sa yaay mooy jàll sama ginnaaw baat boobu moo gën a tàngaloo ki nga xam si moo di Mame Dior ak fi ko sa waay waxee tey jii papaam faatu na bu taxawaat naan ko sa yaay mooy jàll sama ginnaaw da koy jox automatiquement xalaatu baayam ci la yaayam daan jàll ci ginnaawam tey beneen góor di jàll ci ginnaawam loolu day daal di métti ci xool ki nga xam ne mooy Mame Dior te jigéen la amul maîtrise bu mat sëkk pour mën a dékku yenn saari kàddu yi yenn saari wax yi moo tax Mame Dior tey réactionné ni mu réactionné tey jii nag ki nga xam ne moo di Makhoudia Tall dafa juum dafa daanu carrément ndax li mu waroon a waxee ak xale bi mooy que dalloo ko ne ko kaay wax nga dëgg sa yaay sama jabar la war naa ko mën a defaloo nangam mais yow tamit sama doom nga war naa laa mën a defaloo nangam yaa ngi dégg sa yaay dañoo koo dénk ngir ma yor ko ngir ma doon kilifaam ndax jigéen mënut a ñàkk kilifa tey jii su ma yoroon ru wala ma yor bakkan du ma faat ki nga xam ne si ne moo di sa papa mais tey jii yàlla miy dogal moo dogal lii sa yaay mënut a ñàkk kilifa lii moo ma booleeg sa yaay dalal te nga bàyyi ni ngay xalaatee boo jaaree foofu ci xale bi da ngay am li nga bëgg carrément mais tey jii ki nga xam ne si ne moo di Makhoudia dafa nelaw ndax dafa jaar affaire yi nga xam ne si ne moom la ñu bëri di jaay ci suñu société bi mooy jaay de góor laa discussion ci kàddu nga koy wanee toujours Makhoudia dafa am jikko ju rafet bi mu wane woon ba tax Umu Xayri tànn ko muy loolu muy lan nit ku calme nit ku dal nit ku mën a indi ay solution ci pexe yu ne gis ngeen ne bi mu waxee kàddu googu rëcc na ko ndax mi ngi jugaat di jéem a calmer booy bi di ko woo ci ndànk pour waxtaan ak moom mais ba tey dafa daanuwaat ci piège booy bi attaqué na ko ne ko tëgg bu bon bi nga doon reculeel nga ne ko bett nga ma wax ak moom yaayam bu génnee day jox booy bi toor da gis ngeen la fois passé Umu Xayri bi fi doom ji amee yenn jikko yi gis ngeen ni mu comporté wu ak moom daf ko mbéj kon xam nga ne ba ñu ko éduqué doomam mais tey jii bu la fekkee ci yenn situation yi nga mel neen li loolu tamit daf koy touché ndax doom dafa sori ci xol mais bu reculé woon arrière wane benn saaru tristesse ci kàddu gi mu dégg ci xale bi léegi yaayam bu ñëwee day daal di mën a dal ci kaw xale bi da koy daal di mën a touché ni ko gis nga kii mënoon na laa dóor la mënoon na laa xas-xasuloo li nga ko wax mi ngi nii arrière xanaa war nga am kersa nit ki dafa am foo koy jaar pour am ci moom li nga bëgg mais carrément tey ki nga xam si ne moo nekkoon daanaanu série bi tey moo daanu ci pièce gars yi ci kees gi nga xam si ne moo di Mame Dior parce que la Mame Dior am na lu ko naqari mais nag kaay leen attention li war a tax góor di moytu yenn kàddu yi ak jabaram gis ngeen Makhoudia ci matin bi mi ngi xuloo ak Fatim Tall tooñ ko ba pare taxaw li résister ba Fatim Tall ñaan ko yàlla te sa jabar bis bu la ñaanee yàlla ci loo xam ne yaa ko tooñ mu xalaa kul ale da nga koy gis ndax ak jëkkër ak jabar dafa metti ndax jigéen gi bàyyi ñëpp di la sëyal kooku àqam bis bu la ko ñaanalee te muy dëgg ci moom te àq ji nga teg ko xalaa kulli xaalis da ngay gis mun na ñàkk moo tax ki nga xam si ni moo di Makhoudia gis na ko ci sensé parce que lan dafa tooñ jabaram heure ayam ñëw ko mu ñëw muy wax ak moom mu taxaw di résister ba tax tey ji gis ngeen ko li ko yàlla fayee yàlla moom liñ naan yàlla léegi ci xale bu góor la du xaal bu ëllëg da lay daal di fay ci sensé nga gis li nga xam si ni moom nga mérito mi ngi noonu nañ moytu àq jigéen ñi bu baax a baax rawatina soxna yi leen yàlla booleel sama gars yi àq jigéen dafa des de jigéen ni ko yàlla teralee ni ko yàlla sagalee ni ko yàlla mayee pouvoir noonu la ko mayee ñaanam bu ñaanee te këfut ta nga tooñ ko xalaa kulli aaleen daf lay dal ñu bari gis nga ñu bari ñu amoon moom yàgg mujjee ñàkk ñu amoon ay xéwal mujj ko perte li ko waral mooy àq jigéen dafa doy waar sama gars yi ndax jigéen amul kàttan amul doole di mën a fajalee amul kàttanu di am moyen toujours pour mën la contrer ci yenn yi kàddoom rek la am ak xolam bu sell moo tax ñu naan jigéen buy ñaan nay ñaan ci lu jar ñaan yàlla rawatina ñu koy def seeni doom nag moo ci gën a metteeti sa doom nga ñaan ko yàlla rawatina yow yaayam yow ñu ko jur comme di nga xam si ni moom la pakku yaayam loolu la koy teg jamono jii bëgg a dogu moom looloo ci gën a metteeti ndax lan sa yaay dafa sonn ci yow te nit ki bu sonnee ci yow am na noo koy taxawoo bis bu ñaan yàlla da lay daal di faagal nañ ci bàyyi xel mais gis nga ki nga xam ne moo di fakku woon ak Salimata ñoom ñaan na gis ñu leen tey ni mujjee pakku koo gis réaction xamoon na ne lii mënta nekk mais mënutoon wala ñàkk ànd ak nga xam ne moo la bëgg ndax xale bu jigéen foofu la xelam toll jamono jii nii mais nag fi mu toll nii lii moo tax toujours nit ki say parents ngay war di fexe di xool nu leen convaincre ci diggante ki nga bëgg ndax dafa am sartu yi leen yàlla tënk boole leen ak ñoom jox leen kilifteef googu moo tax boo duuloo ak ñoom sëy bi day daal di metti ci yow gis ngeen ki nga xam si moo di Juma Caam exemple la ci jamono jii nii Juma Caam jamono ji jekku na maam jekku goo xam ne gis ngeen ko tey dem na ba ne xale bi maa ngi koy lor jot na nag gaa yi gis nga gaa yi ay naanaan lañ fa lañ coupé wax ji séquence bi danañ ñëwaat ca kanam mooy que ni gis nañ ne ki nga xam si ne moo di Père Ndiaga Thiam dina wàcc ànd ak Juma Thiam mooy ki mu bëgg parce que Juma daf ko respecté daf ko jox cëram
aj ko ca kaw ne ko bu ma teree du ma dem tax gis ngeen ni réactionnaire pare na ko da nga dem te lépp lu war di nga ko def danañ miraas suñu bopp def ko ci bis bi ndax lan nga am li nga bëgg nga sëgg sa kanami nawle kilifa noonu la ñuy jëflante ak moom da ngay xool foo koy jaar xool na koy xëccee ba taf ko ci sa côté ba am li nga bëgg ci moom même yow nag bu dee kilifa nga tamit ñu boole naa xale boo xam ne yaa ko war a yilif mais nangul nga yilif ko da ngay jaar ak moom ci ay stratégie ci xam-xam pas xët-xët ndax doole faju dara mais nag loolu ab yar mënu du la ko xàññ ci kan lañ koy xoolee ki nga xam ne moo di doomi Marème Sall muy Amina gis ngeen ko tey li mu am ci Ndiaga Thiam ba tax Ndiaga Thiam tey mu toog mën a seedeel ki nga xam ne moo di Maxuma Ndaw ak ki nga xam ne moo di Amina seenub yar ndax lan ab yar dafa am solo ci nit tey Marème Sall li muy sikk yàlla may na ko njaboot gu yaru njaboot gu barkeel ndax lan ñëpp nangul nañ leen te loolu dafa am solo lu leen ko may nag dañ koy jëlee ci seen baay exemple la ndax nit la ko nga ci nit ku dal la te nit ku idi ak njabootam la doon na yaayam bëri teel di rajax mais mooy loolu gis ngeen Ndiaga Thiam tey loolu rek tax na tey jii mu gën a bàyyiwaat xel ci àdduna gën a rikkale waat ndax gone yi ñoom seen yoon nekkul ci lu bari ay jàmbaar lañ lu bari du ñoom ñoo ko def te lu bari bu ñëwee ba ki fay jëlee seen i parents tax opposé wu day metti ñoom pour ñu jëlee ko fi loolu tey moo dal ki nga xam ne moo di Amina tey moo dal ki nga xam ne moo di Salimata moo dal ki nga xam ne moo di Maxuma Ndaw tey jii nag ki nga xam ne moo di Père Ndiaga Thiam xelam mi ngi koy yedd mi ngi rékkale waat kon foofu mën nañ fa am yaakaar que ni moom lu mën di xew ki nga xam ne moo di Juma Thiam dana am xasaar parce que ab yaram nag moo ko xam may macha allah kon xale ji dañ bàyyi xel loolu ci kilifa yi dañuy naxtaante ñoom ndànk rek fexe ba jàppale bu jikkoy mais nag meer nen ne ay meer nen ne kii xamul ma problème jamono ji naa xam ki ko Dieynaba daal doon jiiñ jamono ji mi ngi koy dëggal jamono ji moom Dieynaba da ko doon pièce far mu tàbbi ca pièce ba moom far na naax complètement gis ngeen ko tey ci kim ñëw ki xëy si moo di nobee la ñëw tey di ko jiiñu fóot moo xëy na ci musu ko jox vraiment sikk góob ba naay moom xel maire bi dafa sikk góob doomu ko jàpp moo tax xel mu jàll ba sarale sama gars yi maa ngi profité rek bala ñoo continuer ak ngeen abonné ci chaîne bi gars yi da ngeen si rent doo leen abonné leen ñuy waxtaan toujours di ñuy yokk doole yéen ma gën a xam man nag yéen ñoo fa ñu koy waxtaanee saa su dee mais gis ngeen ki nga xam ne si na tey jii nag moo di Oumou Khayri commencé wu naa see lu neex di wane ak jongeem même ba commencé sàcc ay mais gis ngeen tey jii nag Makhoudia tey pièce bi mu tàbbi tax na nar naa yàqu lu bare te gis ngeen leen ñoom ñaar nag tey jii si matin bi wax dëgg yàlla xool yëpp a féex voilà Oumou Khayri di neexal te ab sëy noonu la da ngay neexal sa borom kër fexe bu demee boobu toj mu lay xalaat gis ngeen sax Makhoudia bi nee ba kër ba ngay saali naan kër gi doo fi sawar a ñëw ndax boo ñëwee liggéey fekk kéemaan la mi ngi fi moo di Amina ak Juma Thiam nag macha allah seen jotaay bi tey rafet na jotaayu doomu baay ni la nonguloo di wax naan doomu baay ñu bokk doomu baay dañ naan doomu baay ku ne neexul da nga am doomu baay te loolu mooy dëgg doomu baay dafa neex nga bokkal baay mu leen a yim ñaar yéen a bokkal waxee mënatu leen ko séddoo seen ay yaay bu ñuy mbëkkante ci kër gi di gajjante di xusante dana metti trop mais fexe leen ba écarté wu ci bàyyi leen ñoom ak seenu xeex ñoom bokkuñu dara ku ci faatu woon tey sa morom du la doon tey ji yéen leer na leen bu seen papa faatu woon yéen ay tolloo ab cër bu leen cee am kon nag bokk leen lépp ñu àndandoo doon benn vraiment tey ji Juma Thiam wane na ko ak ki nga xam ne moo di Amina te noonu la macha allah mu doon jotaay bu rafet kon nit ki amulul say dooy bàyyi sa yaay bu lay indi naa la sa dooy bàyyi bëgguñu la dañ laa bañ ku ba bañ la ko ku xuloo ak man xuloo ak moom yooyu yëpp amul sens fexeel ba rafetal sa diine say wajur rafetal sa diggante ak ñeneen ñi loolu daal moo ëpp solo fexeel bu kenn gis ci yow jikko ji ñaaw ju mu lay mën a xasee ëllëg te tey ji Amina ak Juma Thiam wane nañ exemple boobu macha allah yàlla yàgg yàlla sax ku ci ànd ak sa doom bàyyi jàppee ko nii nay rafet rek na lépp dina tax yàlla dëgg ànd yëpp ñun ñëpp ñu ànd dund ci mbégteeg bànneex lu neex la te lu am solo la sama gars yi vraiment benn mi ñu ko ne di neex di rafet macha allah ay ci production bi am na solo yàlla leen yàlla jàppale may leen kàttan sama gars yi may leen jox dig dañu après ñu dajawaat fi incha allah gën a yaatalaat ci njëriñ yi nekk ci biir série bii di Bétti Bétti am na solo mais bu leen fàtte abonné te ngeen like vidéo bi baax a baax sama gars yi kër yi ci commentaire yi acca sama gars yi dama lay neex bëgg naa loolu dëgg la foofu seen baaraama dem te ñëw yàlla mi am jàmm comme jàmmal nga am jàmm yàlla nañu boole jàmbal jaa ngeen jëf